xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Karim Wade di njiitalu parti politique bii di PDS yoonu réewu Sénégal daal dinay jël ay daan daal di koy teg ci ndoddam ginnaaw ba kookee jëlee akub ndogal bi nga xam ne yoonu réewu Sénégal nanguwu ko coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Karim Wade ci mois de juin 2024 bi ñu génn dafa jëloon ndogal daal di tekki nombal tànku kii di maire Woré Sarr mi nga xam ne moom moo nekkoon njiitalu fédération nationale des femmes ci biir parti bii di PDS si li ni mel nag yeneen jigéen yu nekkoon ci biir parti boobee di PDS dañoo condamné woon acte boobee kii di Karim Wade amaloon ci biir parti bii di PDS te li ni mel moom moo sababoon kii di Mame Diarra Fam ak yeneen i femmes yu bokkoon ci parti boobee di PDS daal di bàyyi parti bii di PDS waaye tamit am na yeneen femmes yi nga xam ne dañoo daal di desoon ci parti boobee di PDS te dañoo porté woon plainte kii di Karim Wade jëmale ko si num daal di tekkee nombal tànk kookee di Woré Sarr ndax ñoom ne kookee di Karim Wade ginnaaw ba muy amal li ni mel dafa daal di violer procédure normale bi li ni mel nag moom moo sababoon ay femmes yu desoon ci parti boobee di PDS ci njiitalu kookee di Awa Ba porté woon plainte kii di Karim Wade ci deuxième chambre bu tribunal civil et commercial bu réewu Sénégal waa deuxième chambre bu tribunal civil et commercial bu Sénégal nag démb ñoom ñoo daal di génnee seen ndogal daal di koy jëmale ci nomination yooyee nga xam ne kii di Karim Wade amaloon na ko ginnaaw ba mu tekkee nombal tànku kookee di maire Woré Sarr te si li ni mel waa tribunal bi daal dinañuy dàq bureau fédération nationale des femmes bi nga xam ne moom la kookee di Karim Wade sampoon ginnaaw ba mu dàqee kii di maire Woré Sarr mi nga xam ne moom moo ko jiitaloon waa tribunal bi daal dinañuy dàq bureau boobee ne procédure bi nga xam ne moom la Karim Wade daal di amal ba daal di koy samp procédure boobee dafa daal di violer lu yoonu réewu Sénégal di wax que ne akub parti politique ni mel la war a daal di jaar ba daal di samp akub bureau waaye tamit daal dinañuy daan kookee di Karim Wade ngir mu daal di rembourser bépp frais de justice bi nga xam ne kookee di Awa Ba ak jigéen ñu nekk ci parti bi di PDS ginnaaw bañ daan entamé procédure bi dugaloon nañ ko comme xaalis donc Karim Wade dina daal di rembourser jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo ko porté woon plainte ci deuxième chambre di tribunal civil et commercial. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.